li nga xam mo am ci arena national boy ñata fatine yakaron nañ ni jël dina ci am wolbit gang mais ni la jexé boy ña atafatine lañ jox victoire parce que boy ña mo am plus de 5 avertissements ñewu ñu duñu bëri ak boy ña mais pour ñu bëri ak mom il faut mu dem défat lenen par exemple amad yenen combat amad yenen ndam logique lamb ak dox lamb mo nangul tay boy ña tenter deux fois digëntem ak la guerre jallul digëntem ak tafatine jallul muy deux défaites d'affilée mo wara ñew bëre un Balla Gaye bi nga xamni c'est un ancien roi des arènes tégalé ay victoire dan gribordo dan modlo wara bëre bombardier fassiyene ko dan inshallah balla bala ñuy xamni warna mu de bëre ak boy ña wala bëre wone boy ña le genn ci bombardier ba paré ok motax mané la man dama yërem ki dan fekké poids bi moko mom waaw Ah, okay. delu ginaaw. Okay. Wara mëna attaquer. Wara mëna dem à droite, wara mëna travailler yaram bi. On demande pas mieux. Parce que des fois pour attirer bombardier, pour bousculer ko, il faut être quand même costaud pour le faire. Donc nak way nak bombardier jappante ak mom, mu japp nga japp. Ah. Wax mo do dande. Mais sul danu tamit ding fa daj de la peine pour dan ko parce que bo gisé gaay diko dan ni ba yakoy wax sank moy dañ koy mass waaw ay diko déplacer lo ak diko perdre lo équilibre lolu ñu problème d'équilibre waaw mu mam nga déplacer wu fakk ko mu rep ou nga songoro ci comme diko bomba diko eum sen def def bëkk de mo ndjay waaw ou fent bi muy map ci ko gribo de genn baay ko comme kessé à chaque fois bo mordjé buy perdre combat am daf koy perdre tout seul waaw mom moy dem dan bopam way japp na bombardier duma nako lem nako dan nako yekindi la musique mu def ko jappante ak mom te waaw japp mu japp woko ci kaw diko appel woko ci kaw soxlo waaw dor ko ci souf muy fay mu taxabal ko appel lolé yeen ko moy bëpp nak ah dañ ko songu di genn mu am rythme am déséquilibre mu daanu goor du ko fu taxaw waye goor ak goor man ma lay wax fa ngay taxaw bo xexé ma duma la bo béré ma dal lolou xam nga yow bo micro yi ñoo nek ni nga nan ay bo xexé waxuma waxu micro damay deggu rek no degluma dama ko yaka wax bu xima nga nan ma dama bëgg nga waxu micro xolal duma nit kuy waxu micro ngay wax dama la deggu damay deggu xam nga koor musula wax bo xexé ma duma la ba ngay bombardé ba légui dama ni dama la laaj boy wax yow dama ne la koor musula wax yow bombardé bo xexé mo duma la bo bëré ma dal tour buñ lay wowe wu do tour bo bu koy mujjé wuyo xam lo bëgg nga sak patik ci lopp yag na ko sakanal dama am énergie bo fël tel man duma ko nane ay bo xexé ma yow la wax bo xexé mo duma la bo bëré ma dal xam nga lo soop yow lolu da ngay soop yow man bo xexé yow xam nga lo da ngay soop yow ma dal ngay soop duma koy soobatu may ma way barki serigne salou duma rek serigne salou da ngay soop xalé bi ciol gi bi mu dindé costume bi machallah gilet bi ñu xamni ki chemise cravate gilet moy borom way lolou dugg ci geew bi nak effet mom ay ngeema fay dugg 1m400 xam nga lolou ce n'est rien d'autre que ni rek comme moy lima la wax rek nit ku ci nek da ngay woné ci sa bop mais ku gis xalé bi kérok ni mu taxawé machallah xol ko ci kaw ba ci souf tubey ji fess del machallah amul poignée amul dara de da ngay xamni ki tay lama yor moko mom quatre avertissement lamb ji jeexna lamb ji jeexna 5 avertissement pour Balla Gaye awa yekati nañ loxo bombardier yekati nañ ni lam man li la fi def ñu wonte deug dama taxo bëre def na limay def mais nang ben action bu mbeur fi to lam ma do gën saxuy mu def action ni vu toi ñu do la taxaw woko ci bir geew mu bañ mais limay lam non amul lan ma suma supporter du taw fiix la awma ci defet awma ci dara par ni ci question sax des joueurs arbitre du question avertissement parce que arbitre wona ko nena kay bu ñu ko ci digi jëw rewul quand même amul sens lu tax nga xaar non ko signe nga beure xaar mo le ma def lepp wa d'accord mais mu ci da nga xaar xana ko signe nga beure non parce que mu ngi ma taw do jël ci beure di na suma départ lepp ni ma def mom deful dara donc mo taw mais avertissement non non avertissement bi ma am man action lo def action bi jall ci bit lolou la moy avertissement bo am ok solo ko ba ni mu jexé neex na la
bon neexuma dama ko mais dante bu ko dan dama ko dan gis ngeen yeen ñep ma bu suite bu ñeek bi da nga gis na ngoo wallahi dama ko dan ki bu ñeem bërem so mu ma dan dama ko xam attention lamb mafia la azinja wana koko sama kër lamb mafia la mafia bi dalul seen mafia bi dal suñ ko